من السكر فلان يشتي فيتامين يابا جمع نرو سبك اكيه Salam alaikum. Mangi nuyu population Podori, du nuyu population Fandaï particulièrement. Mangi tudu Madame Luka Nyanya Campbell, du directrice générale Off Grid Africa. Off Grid Africa nak ben société le bëgg xamné sénégalaise, bu xamné à peu près 75 employés sénégalais ñu ngi ci di ci yëngu. Nek maison fille d'une société bi nga xamné mi ngi nek Allemagne donc suñu compétence nationale de compétence bi c'est l'allemand c'est allemand donc nos produits sont allemands alors on est venu ici à Podor ci invitation au maire monsieur le maire ngir défar ben projet du stockage d'intu, madame, production agricole, Boupodor, Boufandaï en particulier. Donc, nous avons fait un produit, nous avons installé ici, monsieur le maire, nous avons fait un hectare, nous avons fait de nous permettre à la population de nous récolter. Parce que c'est important, nous avons fait un peu nous avons fait un peu de temps. Ngi di xarandi kagn lañ ko mëna jaay ak nan lañ koy jaay mais liñ sétlu déjà moy buñu fini agriculteur buñu liggéey ba paré dañuy yakamté jaay ndax amuñu fuñ ko denc buñ ko jaayul lepp yaqku luñu lu bu temps bi yagge tout rek lepp yaqku donc lolu moy utilité liñuy indi fimné ni ñukoy indi Podor diko di fi tek premier pilote bi moy essayage bi di ñaan yalla mu jappale ñu ci ba liñ ci fassiyene def yépp ak suñu yéene yépp buñ ci am yalla sortir ko inshallah rabbi ndax am nañ ci yéene torop ngir population yi ñu am fuñu denc sen production yi am xel bu dal ci a digënté tay wala fi ak ñetti wër wala fi ak juroom benn wër man dina mëna jaay sama production loolu yépp day permettre rentabilité de permettre ñom liñuy liggéey ñu mën ci gis seen bop contane nañ torop nak ci accueil biñu défal fi wax dëgg yalla monsieur le maire accueillir nañ bu baax population yi accueillir nañ liñu ñëw fekk fi énergie bu reuy ndax ñun loolu lañ bëgg loolu lañuy wër ñun ay liggéey kat lañu donc énergie biñ fi fekk daf ñuy ñaax ci liñ nekk ñu gën ci yok jom gën ci farlu ngir mu amal njëriñ population yi donc li ñu bëgg mooy fi buñ ko fi defee mu doon exemple si Sénégal parce que ce sera le premier mu nekk exemple ba nga xam ne dañ koy mën a dupliquer à travers tout le Sénégal loolu mooy suñu objectif di ñaan yàlla nag mu jàppale ñu ci bu baax incha allahu rabbi jaaramon jaaram handen kawriɗo e commune Fanay won yimɓe e commune Fanay beaucoup de responsable de chef du village en conseil municipaux mawɗo remoɓe en mawɗo aynaɓe en kawruɗen ɗo pour jaɓɓade e hoɓɓe e ɓe ganduɗa won hen eɗen gooyi ɗum mais won hen ko hande gaari wona IPAR e USAID eɗen gooyi ɗumen mais ɓe gaddi hande e fedde witende Good Green Sénégal joni addiɓe ɗo noon ko eɗen joguino ɗo projet projet wadde ɗo chambre froide oɗon gandi commune Fanay woni ɗo ko remoɓe awoɓe e aynaɓe te kamɓeɗo kala eɓe ndema gueɗe ɗe ganduɗa eɓe mbawa ɗumen moftude ko juuti eɓe mbawa ɗumen kadi yeeyde neɓe jiɗirni sababude moftotako so prix moƴƴi a yeeyat so prix moƴƴani a yeeyat ɗo sababude belma ndemama hiis ko ɗum waɗi commune Fanay miiji yo waɗa ɗo chambre froide o mo ganduɗa kala so ndema ka heewi goto men kala ene wawi yahde toon mofto toon coñal mum ɓurtugal ngal wasa ngal wantirde wasangal weddade wasangal ñolirede sa mofti toon noon wonko jooɓata
sa yobi ton su woni ton haka alhaji ha pri mojoy anne njaltina ngona yede ne njidirdani taw ala pression haydara taw kadi nyolani wax la kini no wanoni dum non ko kala demo lujumaji kal demo tamati kal demo soble kala gayna ko biro kosam mum e gawo jogi di liddi mum ko onon odo projet ari walludi mel mon kisno ko ndemoton ko tiagal dum non en dañi ipar kanyum wallano men wondude USAID e be mbadi wittu ganduda yaajngo e be kadaani commune fanay tan e be ji e département Podor kala nyandene be ngarindo dole mon kadi kedinom e be ngarido e mbi wonde e ndebe e artirde liggeyo e mbi département Podor en waaso kalis kewdo e ndemo ko nyolar ko wala ko weddete ko kaliso ko meburi milliarduji joyi di ganduda eden basu dum e sen cioñi ko fonno yeyede ronko e jarde ko won hen nyolo won hen bo men batti e bandi jawdi yo nyam te ka nyamlinodo kalis pour bala hen dum non ko komino yidi ko ittu dum don kala so wi prio heewi enen fo sen cionjis weebi won hen mbaase yeyde mais mofto ye njaa mofto ha prio wela pudde yaltinde njeey ko dum do woni projet o projet non ko partenariat public privé woni anad yidi mahadi hundi a alna dum moyen njaa ndara maho maha ha feew ngonane liggidade kala ko yenkini ene yobno hen kalis mum ha ndi gasi kala so kalis mum timmi yatta bagage mum ya woppidma e maadima ko an jey ane kondina liggey gonodo donc dum woni partenariat public privé taw waddi dum non ko fedde ne ganduda laami yam kor ko mairie o wala ministère god wala service god jeyade laam kanyum e fedde ganduda ko yimbe jey dum e ciosi dum wana fedde lami encore milen sukar fanal esti vitamin yeban jamme nyaro subak ekili milen sukar fanal esti